Oustaz Assane Diouf jërëjëf Oustaz Assane Diop dafa wax benn bayit boo xam ne rek daanaka daa jeexal wax ji mooy fa man nahaakum ani tahallumi wa huwa xalifatullahi lil mujrimi mooy ku leen bëgg a gannaawalal xam-xam wala ku leen koy tere rek kooka mooy xalifa iblis ma nga xam ne mooy ki tooñ kon ndegam ki nga xam ne mooy taxaw di dox diggante nit ñi ak xam-xam kooka mooy taxawaayu iblis ci kaw jamono kon kii woo nit ñi di leen womat di leen ñodd ci xam-xam kooka mooy taxawaayu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala mbooleem yonent yëpp kon bokk sax ndax iblis moom damay wax ne benn pouvoir la boo xam ne toujours pouvoirub lëndëm la yor pouvoirub leer la jàkkaar lool kon natt mën nañoo natt ci bayit wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko wax ci tere xam-xam ak di ko doyadal ak di wàññi xam-xam ci àdduna maanaam lim tollool mooy nekk iblis ci kaw suuf kon dundal xam-xam day tolloog nekk ab yonent ci kaw suuf te xam-xam itam nekk loo xam ne boo jëlee lu mel ne Matlabu Sifaa yi bu Sëriñ Tuubaa ngay xam ne maanaam lu nekk rek dafa am lu ñuy wax tempsam maanaam lépp dafa am maanaam tey jii mbubb dafa am fu ñu koy teg mu doog a mën a jëriñ nit ay dàll day am fu muy tege mooy wa ansilil mooy boobu naan wa ansilil ilma ma kaanal jahli wa ansilil xina ma kaanal faqri wa ansilil jooda ma kaanal buxli maanaam ñi wéradi ñoom wér nga leen di andil waaye boo fekkoon ko wéradi nga di ko andil xam-xam maanaam da ngay contretemps man nga xantuwul waaw maanaam dafa ne ñi feebar nga andil leen wér ñi réer nga andil leen xam-xam ñi weddi nga jox leen ñuy sant noonu la ko defee dellu waxaat ca bayi dee ca des mooy wàcc xal jamiil xulama amilin maanaam ñi xam na nga leen may ñu jëfe kon balaa ngaa def dara ci yàlla te nit moom maanaam nit moom boo xoolee ni ko yàlla bind rek nga xam ne jëf lañ koy doyee maanaam nit moom ab jëfukaay la maanaam boo ko xoolee rek articulation yeeg mbind bi mel ak ni ko xool dara yombeeg ni ko wax dara yombeeg ni ko dégg dara yombe nga xam ne boo xoolee cëri doomu aadama lépp dafa armé wu bakkan bi maanaam micro luñ denc fenn nga xam ne da ngay toog xaaral ma nooyi daal di génne teg déedéet dafa am fu mu taxaw nopp yi tamit noonu doo toog ne léegi xaaral ma déglu daal di firi say nopp teg dafa pare toog bët yi tamit am placement boo xam ne na mu fa toogee maanaam dafa taxaw nga xam ne maanaam bu bëggee gis bu bëggut a gis sax day gis maanaam yàlla nit suñ borom ni mu ko bindee daf ko melal comme ab commando bu takkaayu ba taxaw nga xam ne boo xoolee ni yàlla bindee nit rek jëf la koy doyee te balaa dara maanaam balaa jëf maanaam xam-xam lay doon maanaam mënoo jékki-jékki rek nekk ab jëfkat lu dul da ngaa jaar ci ab xamkat adduna sax dafi suñ borom bëggee wàccee doomu aadama maanaam dafa jëfandikoo tudd na baatub xam-xam mooy ba mu ne malaayika yi inni a'lamu ma la ta'lamun maanaam mbirum xam ak ñàkk a xam ci la suñ borom convaincre malaayika yi pour indi doomu aadama bi mu indee doomu aadama tamit Moussa alayhi salaatu wasalaam waa këram ñen laajoon nañ ko man a'lamu naasa maanaam mu xalaat boppam mu xalaat ne moom moo raw nit ñi le fait que Moussa bu fekkee rawut nit ñi jàpp ne moo raw rek maanaam foofu la réer tàmbalee mooy Sëriñ Abdou Lahad Ñang mii bu fekkee daf maa raw fuuf ba war maa jàngal ma ñëw jàpp ne maa ko raw maanaam loolu mooy réer gu kawe moo tax automatiquement rek maanaam suñ borom dafa daal di yebal Moussa ne ko fa wajada habdan min ibadina aataynaahu rahmatan min hindina maanaam demal nga dajee jeeg koo xam ne jox naa ko yërmande xoolal baatu xam-xam boobu sama borom tuddewu ko tey xam-xam waaye baatu rahmatan la ko tudde maanaam am na yërmande joo xam ne ci mën la jóge muy xam-xam maanaam loolu lépp rek li ma ci bëgg a wax mooy xam-xam maanaam mooy li nga xam ne adduna suñ borom da koo làq ci jëflante suñ borom làq ko ci xam-xam nag kon dafay nekk li nga xam ne mooy outil bi nga xam ne kenn mënta jëriñoo àdduna lu dul nga téye ko ci xam-xam mu misaal ko ci ki nga xam ne xamut ba noppi ne man damay jëf maanaam nit ñi dañuy daa dégg jàkka ji noddu lu ñu fay def ñu ne julli mu ne waaw damay julli léegi nga xam ne jéemut a gis sëñ Laat Ñang wala sëñ Asan ne ko waa léegi nu ñuy jullee ñu xamal ko laata mu koy jëf waaye def na daal comme dañuy julli rek baal ma jaar di julli man loolu ba mu defee ba noppi suñ borom ne ko ne fa jaxal naaw habba'an mansuura maanaam sa jëf jooju nga jëf non seulement loo ci mën a sonn bu dee yaa gën a gudd la ñu doon julli bu dee yaa leen gën a gàttale bu dee non effort boo ci mën a def maanaam dama koy def mu mel ne ab pëndax
ma ëf ko mu naaw maanaam amut lum la mën a jëriñ mu andiwaat ca masalul lazina hummilu tawrata summa lam yahmiluha kamasalil ximaari yaxmilu asfara maanaam borom xam-xam bi nga xam ne moom fexe na ba xam waaye nag awut yoonu jëfe lam xam moom itam suñ borom daf ko misaal ci mbaam moo xam ne dafa yanu ay téere di dem maanaam lu dul ab coona munu ko caa fekk loolu lépp rek li tax ma lay taaye ko mooy da ngay bëgg a xam maanaam njëriñul xam-xam ci àdduna su ko defee nit ki yàlla yee bu ñëwee maanaam li ëpp njëriñ ci àdduna rek loolu lay dëgmal mooy lii sëñ Assane wax léegi mooy bi Sëriñ Tubaa ne xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini te sëñ Mbay sëñ Musaa Ka di ko way ne ko maanaam maa hindakum nu mu ko waxeeti woon sax man yàlla doy na ma doyloo naa ko boobu maa hindakum yan faddu la ci bëgg a jublu man yàlla doy na ma doyloo naa ko maa hindakum yan faddu jàng naa ko mooy maa hindakum yan faddu wa maa hindallaahi baaxin la bëggoon a wax mooy la fa yàlla moo dul jeex waaye li ci loxoy buur yi day jeex te loolu jàpp naa ne tey jii bu fekkonte ne nit ku fekke woon loola fekke na lii tey dafa mel ne maanaam buur yañ doon xeemeem loo sëñ Tuubaa dafa mel ne musuñoo am sax bay am ñoom maanaam seen existence sax doo gis ba dox bañ ne la bàmmeelub diwa ngi nii wala ay amam a ngi nii wala ay soxnaam a ngi nii wala jur gam yoroon amuñu seen am nga sax fa effacé wu na ba ñoom ñuy am kon lan mooy li des mu ne maa hindakum yan faddu wa maa hindallaahi baaxin yàlla mooy aji des ji nag buñ ko waxee mooy xam gi nga xam ne maanaam suñ borom ci xam-xam képp koo xam ne jël nga sa bopp nga tàbbal ko ci biir xam-xam kuy des nga da ngay jékki-jékki dégg ñu lay tuddal ibnu kasir dégg ñuy tudd ibnu taymiya dégg ñuy tudd ñoo xamante ne maanaam seeni bàmmeel dong maanaam boo moytuwul bari na réew yu mag maanaam ba ñu faatoo boo ne woon tey jii nañ toog ñu waxtaan ci diw ban at la faatu maanaam mën nañ cee werante di werante bu bët set nit mënta xam kañ la faatoo ci te teewul seen tur ne gedd des ci bëccëg gi des ci bëccëg yi ak guddi yëpp maanaam nga xam ne jant bu nekk maanaam foo toll ñu ngi tudd seeni tur parce que dañoo jël seen bopp ñu laxas ko ci xam-xam dañuy wax ne ku bëgg a des ci àdduna bañ a jeex ñu ne lebal xam-xam maanaam fexeel ba tàbbi ci biir xam-xam xam-xam du jeex dëgg du xewwi loola nag maanaam ci la alxuraan laxasu ci la xam-xam laxasu ci la yanant ba laxasu ci la saxaaba yëpp laxasu Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee ci àdduna dafa ñëw maanaam fexe ba jël boppam maanaam def ko mooy koo xam ne lu dul xam-xam Sëriñ Tuubaa musu caa nekk xam-xam Sëriñ Tuubaa def ko farataaloon ba bi mu njëkkee ñëw di sanc ab dëkk booba daf koo jël maanaam dëkk bi rek xam-xam la ko tuddee muy Daaru Salaam nekk dëkk boo xam ne ñëpp xam nañ ne boo nee salaam rek nga xam ne kon léegi jàmm la fay incarné mu woote fa nga xam ne képp ku ko fa fekk daal mucc nga ci rëbbum buur yi ab hazima daal la woon xam nga buur yi bu njëkk dañ daan def arab bu naan ab hazima bu koy wooyee nu mu tuddati capital ab capital dafa tolloog maanaam dugg raw gi mu doonoon la nga xam ne léegi bu njëkk da ngay dem beru ne sa dëkkaan ab buur bu la ëpp doole fekk la fa toj dëkk ba jël donga ak jigéen ña yóbbu léegi boo demee ci capital nag ab capital kenn mënut a xëy rek songanoo ko noonu léegi nag mu jël dëkk booba waaw ñëpp a nga fa sécurité baa nga fa moo tax mu tuddewoon ko ab dugg raw léegi nag Daaru Salaam mu defoon ko capitalub jàmm nga xam ne avant tout léegi na nga ñëw ak koo mën a doon ak noo mën a mel rek ñëwal nga dugg ñu am jàmm bi ñu amee ab jàmm ab diir da nga daal di gis mu daal ne roseet ba toll ba xaw a soriwaat dëkk ba ne daal di sancaat ab dëkk tudde ko daaru alimul xabir mooy nga xam ne yaa ngi ciy dégg baatu ba alim mooy xam-xam dal di jël ki nga xam ne damay wax ne yàgg naa ànd ak nit waaye dafa signifié ci moom xam-xam moo tax laata muy woote bi muy woote ak ginnaaw bi mu wootee muy sëñ Daam Abdourahmane Lo laata sëñ Touba di woote ki woon murit ak yii muy woote yëpp ñoom ñaara woon bi mu tàmbalee woote mooy koo xam ne ba ñuy woote bi fa la ko fekk bi sëriñ bi matalee woote bi ba demit ñi ëpp luñ dundaat ci ginnaaw sëñ Touba fi la ko fekk maanaam kon da ngay xam ne sëñ Touba dafa jiital xam-xam ànd ak xam-xam bàyyi xam-xam mu wutu ko moo tax sëñ Daam jiitu ci mbir mi ànd ak mbir mi ba noppi mujjaat ci mbir mi loolu signification fonk gum fonk xam-xam la ndax Cheikh Ibra li muy foor sëñ bi daane bi rek mu dem
sëñ Daaru Asan njëkkee na sax sëñ Touba génn àdduna ak ñu bari ñoo xamante ne ñoom ñoo jiitu sëñ Touba maanaam laata sëñ bi daxawa bi matee rek ñoom dañoo laxasu dem waaye sëñ daam moom daf fee des ba nga xam ne sax am na ak njaboot geneen goo xam ne ñu baree bari dencaat na fi sax doomi sëriñ Touba ba am ci njaboot maanaam nga xam ne li mu doon ñi gën a gudd fan gën a yàggaat ginnaaw sëñ Touba ci la bokk muy dëkk boobu muy Daaru Alimul Xabiir mu daal di koy sanc léegi kon jógee nañ ci jàmm xam na ne jàmm ju xam-xam lalut du sax maanaam jàmm saa bu ko xam-xam lalut jàmm ja du sax waaw dafa mën na koo ganee nag ab diir waaye bu yàggee rek fitna dikk ndax xam-xam mooy tax jàmm mën a sax mu indi xam-xam biñ doxee ci xam-xam tuuti mu daal di ànduwaat ba ne indi Daarul Mannaan mooy ku sax ci xam-xam tuuti rek maanaam xéewal dalay dikkal ñu tàmbali foofa di def Mannaan li ñuy wax xéewal nag maanaam bu saxee rek juru àjjana moo tax Daarul Mannaan la jóge daal di dem tuxu Tuubaa waaw moo tax mu ne wacc xari ilaa i maskani Tuubaa abat mislal miha bi jaayi xayri man abat defal ma sama dëkk bii mu mel ne turandoom jama ko tudde ca aljanna boo seetloo tamit sëriñ bi mu sañcee Tuubaa ginnaaw Tuubaa nga xam ne léegi dafa jóge ci texe xam nga texe mooy fexe ba dugg àjjana am ngërëmul yàlla nag mooy fexe ba texeel ay nit ñu bari loolu mooy ngërëmul yàlla mu jógee nag ci texe mu jóge aljanna nag di wuti ngërëmul yàlla boo seetloo dëkk yim fi sañcaat yépp doo ci dégg boo xam ne turu yàlla la ko tuddee fii ne Mbàkke Baari amul sa sëñ Tuubaa fu mu mas a tegub saagam rek te tudde ko daaru boo ko xoolee ci asmaa laa gis naa léegi génne waaye foofa ba léegi Mbàkke Baari laa koy dégg xaw ma am na tur waaye defe naa amul tur wuñ ko tuddee ci turu yàlla boo fi jógee Ndar Ndakaaru Maayomba Baafali fu mu mën a dem maanaam noonu la tudd rek bi mu ñëwee ba ñibbisiwaat ba ñëwaat Sénégal dégg nga ci yéen Jolof ak ba ci bi mu ñëwee Njaareem Buqaxatul Mubaaraka la tudde woon fa mu nekk moom muy ab pàkk waaye tuddeetul turu yàlla mooy kon tàmbalee na ci xam-xam mujj ci Tuubaa muy ak texe dégg nga kon loolu li ma bëgg a wax mooy sëriñ bi ci boppam maanaam moom lenn la masa ragal ci àdduna nga xam ne daf koo ragal muy ak réer lenn la masa faggu nga xam ne amu ci caaxaan muy xam-xam dadaa wax ne ku mën a mokkal alxuraan ngeen sàggan ba mokkalu leen ko maanaam bàkkaar boobu kenn attanu daana waxit ne amut loolu lu ko jar ci àdduna waa noonu la ko daa waxee daana waxit ne nit bu xasee ba mokkal alxuraan xamuma sikkam te ku ko xam sikkam bu ma ko wax maanaam ku mane ba alxuraan nekk ci sab dënn xawma sa sikk te boo ko xam sa sikkit ngir yàlla bu ma ko wax ndax moom bëggut a gis ci yow sikk comme mën nga alxuraan te daaraan def alxuraan ji tamit ku ma sa mën a bind alxuraan rek bari na ñum seexal tey ñëpp di leen coow maanaam nangu woon a bind te mënoon a bind moo tax sëñ Moussa Ka naan boo féete woo di ko bindal nga xam ne da ngay ñëw rek ne ko sëñ bi damaa bëgg di la bindal alxuraan ji mu féete woo di la dundal dégg nga maanaam boo féete woo di ko bindal mu féete woo di la dundal loo bëgg mu jox la ko boo koy bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox maanaam boo nangoo bu dem tool jotee nga dem tool boo ñëwee di ko bindal as tuut mu def la ci biir xoli nit ñi ba ko bayati yët la waaw jërëjëf Cheikh Ba